suñu mbëkkante maa di fan bi dogo téye dàq la raax aful lay feem gën la mën a sañcee nekk jàntal xalaatal rab dama cee nampu tàll dëgg di ma seex foog ma yàgg koo bëreen bañ nangu leen jël maa ngi dégal leen yéene ma tax di gàddu maayak jëranoom ba ci faayet lu ma ci gobe gàd koo jara ngeen ma koo dagg samay nelaw fajar jaw ci ma bugga koo di fikkaan sama dëgg dog ci rab bi ragu na bépp nekk ci rab bi hip hop bi maa ci grab yow yaa wala bagage.